اللهم صل على محمد سيد العرب والعجاب. اللهم صل على محمد سيد العرب والعجاب. اللهم صل مصطفى على محمد سيد العرب والعجاب. مصطفى إذ جاء يمطار من تمر المدينة قل بعيره بتاعه المختار من كرم. loolu dalee ci seen kaw. gaañ nga xam ne bu natt yooyu dalee ci seen kaw. dara du doon seen wax lu dul kontaan nañ ci lu neex yàlla na ko def. day duñ ca teg lu may yàlla nun day kontaan nan lu la neex rek defal. ndax yàlla ca la ñu bàyyi ko te ca la ñuy dellu. ndax nun yàlla ci yow la ñu bàyyi ko ci yow la ñuy dellu si. yàlla ne ku ñi def loolu. yàlla ne yonent bi nag bu boobaa ba natt yi dal. danaa wax loolee. danaa sotti waa muy xéewal ak yërmande bu bàyyi ko ci man te du am benn intermédiaire jëm ci ñoom. danaa sotti waa muy xéewal ak yërmande te amul jokkalante maa koy sotti ci seen kaw rek ba ñu ne gëriif nag sant yàlla. te itam ko bëgg koo roy te nekk ci njub royal ci ñooñu. te nag yàlla ne ku bëgg ñu koo roy. ku nekk ci njub royal ñooñee. kon nag nattu bi wàcc ci suñu kaw yal na fi fekk liimaan yu ko dékku. kon nee na nattu bi wàcc ci suñu kaw yal na fi fekk ngëm gu ko dékku. ba yàlla boole ñu ci ña nga xam ne humul muhtaduuna. ba yàlla boole ñu ci gaañu gindeeku ñooñu tey gindee. yii yëpp nay woyof ci yéen. nee na nattu yi rek nan ko woyofal. amul solo. amul solo. Seydil Hadji Malick dafa wax ca Tiwaawan Baye Ngouda. Seydil Hadji Malick dafa wax ca Tiwaawan ak góor gu ñuy wax Baye Ngouda Mbuub. ne ko Mamadou man de dégg naa coow yi bari na lool ndax njéeréer yi. ne ko mu Mamadou man de dama dégg ni njéeréer yi yàlla yebal tax na coow yu bari na ci nit ñi. ndax njéeréer yi ñoo ëpp yàlla doole. mu ndax njéeréer ëpp yàlla doole. wala njéeréer yi mën nañu lekk li yàlla sàkk ba mu jeex ba yàlla amatul dara. wala njéeréer mën nañoo sàkk lekk li yàlla sàkk ba mu jeex yàlla dootu dese dara. ñu ne déedéet. njéeréer mënu ko. mu ne kon man tam man naa war lu lëf ci te dama koy teg ci béréb. Seydil Hadji Malick ne kon man day mën naa war lu lëf te dama koy teg ci béréb. li ma leen di warlul. li ma leen di warlul mooy lan. kan ci yéen moo mën a jóg taxaw fii ne man Hadji Malick man de dana dund ren ba déwén. kan ci yéen moo mën a jóg ne ma Hadji Malick man danaa dund ba déwén. ku ko ci def rek. kenn mënu koo warlu. ku ko ci def. danaa jóg man itam ne la yàlla dana la gàddul sa dund ren ba déwén. danaa jóg man it ne la gannaaw da nga dund ba déwén yàlla dana la gàddul sa dund ba déwén. ñu ne ko kenn mënu ko ci. ñu ne ko kenn mënu laa warlu loolu de. mu ne leen nag kon ki man te xam te am sañ-sañ te mën a def nañ ko bàyyi ak suñu bopp. kon nag ki man te xam te am sañ-sañ moo mën a def nañ ko bàyyi mu def. foofu nañ ci dellu ci suñu xel. foofu nañ ci dellu ci sunum xel. gouvernement bee. nguur geeg. sëriñ seeg. suñu daje woon di guddeeg bëccëg. ñoom ñépp buñ daje woon guddeeg bëccëg itam. bëggal ñu loo xam ne yàlla àndu ca du mën a sotti. bëggal ñu lu yàlla àndul itam loola du sotti. lu ñu yàlla bëggal te ñoom neexu leen it loola rek kay am. lu ñu yàlla bëggal doonte neexu leen it loola rek kay am. مصطفى إذ جاء يمطار من تمر المدينة قل أين عاد أين فرعون ومن ملك الأرض وولى وعزل ñooñ ñëpp dañ daan folek di folle dem nañu tey Lamine ngi nii dégg na président si lu nekk ana mu tey ayna huwal ana jiwóole nag seen i mbokk te doole ji leen yàlla dénk ngeen di ci def lu baax bu leen ko xeex doole du xeex doole des ca yërim waxatuma la doole yàlla te man zalama ibadallahi kaana allahu xasmahu yawma alqiyamati Lamine ngi nii génn na këram tey junni yaag chef ba mu daan toog ak jóg adduna yëpp di dégloog jeex na dara amatul tey lu dul ñeent fukki lixlaas ak benn ak di ko yaakaaral njëgal ci yàlla di ko ñaanal góorgóorlu leen adduna du kër adduna du kër adduna du kër
teranga yi leen yàlla jox bu leen ko walbati ko def ko gannaay di ko xeexe seeni morom waxatuma la fekk sa mbokkum jullit ngay dal ci kawam pour doole buñ la dénk te mu war la ëllëg dees di rocc ci doole ji ni ki Lamine nga ñëw tëdd fi dootoo man dara say bokk duñ la waxal lu baax dara jaru man waxuma politique waxuma pour ñu applaudir ma leen di wax ne man mi wax ak yéen ñi déglu nañu fab loolu def ko suñu kanam xam ne bés bi kenn ku nekk mi ngi la nit te xamuloo na day dikkee lan la ñu xam ci biir Lamine fii mu nekk léegi ku ci xam dara yaakaar ak njort rek ngeen am ci moom ci kan la ñu yaakaar ak di jortu allahu subhanahu wa taala mi nga xam ne lépp dana dem sa des kullu nafsin zaiqatul mawti kullu shay'in halikun illa wajhah kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikram nañu jaamu yàlla te bàyyi parparloo bi te bàyyi po bi te jéem a xam lu yàlla xam nañu koy jaamoo waaye di dugg ak di génn te tëral sa lammiñ te kenn signé wu la permis nga sëgg ci deru gor yi soo lëggee daa dajeeg koo xam ne fii avocat du fa jariñ dara kenn rek la mooy président ba mooy juge ba mooy avocat ba mooy procureur ba dëgg moo fay avocat dëggay la yor teg yàlla ba mu xam ne kii mooy avocat bi gaña mu ne bàyyi naa la dëgg de nañ jaamu yàlla te bàyyi pomi te bàyyi kattan yi ñuy dénk nit ñi fab ko jox ñu di seen doole yi bopp yàlla baaxee leen jiital leen suñu kanam ñu fab doole yi jox leen ñu walbati ko tëgg ko gànnaay di ko rey jaam yàlla yi du dëgg jaamu leen yàlla te ngeen bàyyi caaxaan lumpal boppam man nu jabaawute waxuñu yàlla teddal boppam waaye alxalqu kulluhum mazahirullah waaye nee na bindeef yëpp jëmm suñu borom ci taxaw lañu assemblée bi def noonu nee na su ko defee assemblée bi mel noonu bu kenn andil Abdoul Aziz Ndaw lu dul dëgg waaye ku dem ca kanam président Abdoul Aziz Ndaw bu fa liir projet bu dul dëgg suñu leen présenté lu ngeen war a wote na ngeen ko seet waaye bu ñu neetee wote leen nangam seet leen ko seetantal ko lan lay jural Abdou Diouf ci digganteem ak peuple waaye lii bu ñu ko wotee moos lu muy jur ci diggante Abdou Diouf ak njaboot gi ak lu mu leen di jural amaam Allah yàlla ak lu mu leen di jural ca kanam yàlla bu ngeen teewee ayna aadun ayna firawn مصطفى إذ جاء يمتار من تمر المدينة قل Alxaaji Malick dafa waxtaan ca zawiya ba ca Tiwaawan. Maam Alxaaji Malick dafa mas a waxtaan ca zawiya ba ca Tiwaawan. baal leen ma sax waruma jël sax exemple ci Seydi Alxaaji nee na ngeen baal ko kay nee na wax ak nun sax taamu ca di jël nattukaay ci bàyyi ba Alxaaji Malick. ak yàlla gën a màgg Alxaaji Malick. yàlla gën a màgg Alxaaji Malick. moo gën a màgg Rasulullah. moo gën a màgg Rasulullah. kay li yàlla wax. nee na kon kay nañ jël exemple bi ci yàlla rek. te jëfe li mu santaane. te jëfe li mu santaane. li mu tere. bàyyi li mu tere. dafa waxtaan ca zawiya ba ca Tiwaawan. Maam Alaaji Maalik dafa mas a waxtaan ca zawiya ba ca Tiwaawan. ba bët setee. ba bët setee nag. suñu bàyyi ma yoro sall radiyallahu taala anhu bàyyi Sëriñ Abbas radiyallahu anhu. góor gi ma yoro sall bàyyi Sëriñ Abbas sall bu Louga woon yal na yàlla dolli ngërëmam. suñu bàyyi Bira Gay ñoom. ak góor gi Bira Gay bu Nayoobe. Mor Boy Lo. góor gi Mor Boy Lo. Baye Ablaye Gueye bu Faasel. góor gi Ablaye Gueye dëkk ca Faasel. Baye Alaaji Abdou Salaam Lo. góor gi Abdou Salaam Lo. Sëriñ Aliou Ba ñoom. Sëriñ Aliou Ba Ngumba. ndeke nee na ñooy waxtaan wa dafa tàng. ñu daje nag dañ ne góor gi day waxtaanam bi biig tàng na jër. góor gi ma yoro. góor gi ma yoro sàll nag jógee ca ñoom. ne ko Sayyidul Qawmi reer yëpp dañ ko jéggi bi. dikk ca Seydil Hadji Malick ne ko Sayyidul Qawmi daf ko daan wooyee. mu ne ko la béykat mu ne ko waxtaan wi day dañoo jéggi reer yi ñëpp a fande ndax waxtaan wu tàng. mu ne ko waxtaan la. mu ne ko yéen li ma doon def ak yéen waxtaan la tuddam. man ma ndax génn naa qaala Allahu qaala Rasulullah. mu ndax wax ji la mu yàgg génn na yàlla ne yonent bi ne. mu ne ko déedéet. góor gi ma yor sàll ne ko déedéet. kon man dañ ma yónni woon dama doon jotal. dem ne ko kon man kay dañ maa yónni woon ndaw laa lu doon jotal dem leen ca ka ma yónni bon. doomi soxna yi fi nekk bañ a falsifié ahadis yi ak ayat alquraniya. waaye doomu soxna yi nag nañ seetlu seen bopp nag bañ a fab aaya yàlla yeeg hadisu yonent bi di ko firee nu leen neex. ngir ragal gouvernement bi. ngir ragal nguur gi.
ak ragal ñi lay jox chèque boo tuuse. ak ragal léegi tey nga wuute ceeg nit xalaat dootu la may chèque boo tuuse. bu ñu kenn soppil xadiisu rasulullah. nee na bu ñu kenn soppil xadiisu yonent bi. bu ñu kenn firil alquran ca na mu tëddeewul. bu ñu kenn firil alquran ca na mu tëddeewul woon. yàlla ne la tabdila li kalimatillah. yàlla nu ko tere day la tabdila li kalimatillahi. looli bokk na ci jàngoro réew mi. bokk na ci jàngoroy réew mi. yal nañ yàlla muusal ci loo xam ne lii koom-koomu adduna la ko tax a changé ak di ko wuti. waaye yal nañu yàlla musal ci coppatiku soppeeku goo xam ne koom-koomu adduna lañ la jëndee wala nga di ko wut tax nga def ko. Baay Sëriñ Tuuba bi mu fi nekkee. maam borom Tuuba radiyallahu anhu bi mu fi nekkee. ay tubaab nekk fi. ay tubaab nekk fi. am ñoo xam ne dañu jàng jëm ca tubaab ya ngir luñ ca am. am ñu daan jàng di dem ci tubaab yi ndax luñ ca am. mu ne waylun liman ila nasaara maala li kay yanaala miknatan wa maala. mu daal di ca def nekk da benn bayt ëpp na ko sax xëy na waylun liman. waylun mbugal xur ca safara. bugg yàlla waylun bugg. waylun xur. waylun xur. fan. ca safara. ca safara. ñeel na ka nga xam ne jàng na jëm ca tubaab ya pour jële ca daraja ak alal ju mu dunde. ñeel na doomu aadama ji jàng fekk tubaab yooyu weddi yàlla ndax mu am ca daraja ak alal ju mu dunde. loolu yi ba tey nag mën na dox ci réew mi. loolu kat luy dox ci réew mi la ba tey. soppi hadis. soppi hadis. wala soppi aaya. wala walbati aaya. teddadil mag ñi fi nekkoon. teddadil mag ñi fi jiitu woon. te lu fi nekk ñooma. te lu fi nekk kat ci yiw mag ñee. mag ña lañu fi bàyyi su dul dara ca yàlla li ñuy def ñun du dara ca yàlla. waaye mag ñi fi nekkoon kay lañ doon def ak nañ meloon bu dul dara fa yàlla. la woon nun li ñuy def du dara fa yàlla. masawa is jaa yamtaaru min tamril madinati qul. sëriñ bi nee na wax ji bari na coow li bari na waaye lëf li leer na naññ. farmason yi nga xam ne ñu ngi dëkk ci biir Sénégal ni nu leen xamee noonu la ñu leen xamee. ñaari parti rek am wala ñaari camp. ñaari parti rek moo fi am wala ñaari camp. parti moom la ñuy wax xisb. parti moom la ñuy wax ci arab xisb. yàlla am na xisbu boppam xisbullahi la tudd. yàlla am na parti boppam boo xam ne xisbullahi la tudd. seytaane am na xisbam mi ngi tudd xisbu seytaan. seytaane ji boppam it am na parti boppam xisbu seytaan yi lañ ko tuddee. ñi ànd ci li nga xam ne ñoo bokk ci kuréelu yàlla bi. ñi nga xam ne ñoo bokk ci kuréelu yàlla bi. ñoo dul jënd l'islam dara. ñooñu duñu jënd l'islam dara l'islam a leen gënal lépp. ñi nga xam ne dañu féete sa parti ba ca des. ñi nga xam ne dañoo féete ca parti seytaane ba. bëgg xaalis bu bari. bëgg xaalis bu bari léegi. bëgg nekk kilifa. bëgg gis nekk amee kilifteef. su leen jaralee. su leen jaralee ñoom. sañ jóg yàlla. sañ njab yàlla ëllëg. yàlla ngi leen di nekk. yàlla ngi leen di nekk. te bés ba nga xamee ne bii bés su amee bi ci des mën a ñàkk a am. ci bés bi nga xam ni bu bés bu njëkk bii xasee am rek. booba dootu fi mën a jóg kooku mu am. juddu na. boo déggee ñu ne diw juddu na. dee rek ka cay topp. te ku juddu te kenn tudd la doo tudd sa bopp. te it ku juddu te kenn tudd la kat doo mën a tudd sa bopp fa nga tëdd. doo rey sa xar. doo rey itam sam xar. doo togg say laax. doo toggi say laax itam. doo dog sa lut. doo dog sa lut. dees la koy. dees lay defal yooyu yëpp. wala na torox. wala nga torox fa nga tëdd. te ngi ñëw itam boo. dafa ngi ñëw boo xam ni. daa fi bàyyi kër gi. daa fi bàyyi kër gi. bàyyi fi sëriñ bi. danga fi bàyyi sëriñ bi. daa fi bàyyi jabar ji. bàyyi fi alal. daa fi bàyyi alal ji. ñu andi la ci bunt. ñu andi la ci buntu am pax. sëkk la ca biir pax ma. dem ba ak sa borom. doo fa dese dara lu dul sa jëf. foofee doo fa dese dara lu dul sa jëf. man du ma wax lu bari ndax wér gi am. sëriñ bi nee na wax ji sax du ko mën a bari ndax wér gi mayu ko ko. waaye ñaari loge ci biir Dakar. waaye nee na ñaari loosa ngi ci biir Dakar gii. benn ba am ca Tëngéej. benn ba ma ngi ca Tëngéej. bi ci Dakar. bi ci biir Dakar. mi ngi ci wetu assemblée nationale. mi ngi ci wetu assemblée nationale. bi ci des. bi ci des. mi ngi ci Fann. mi ngi ci Fann. ci wetu kër ma butu. ci wetu kër ma bëtu président. ba ca Tëngéej ma nga fa. ba ca Tëngéej ma nga fa. xam naa ñu mu nekk. ñu ñëw ci seen loxo ñu di ko doxalit nag xam na leen. ak ak ñi ñu nekk fii. nekk fii ci Dakar. nga di leen gis ci jàkka yi. ñooñu nag ñu ngi ci boole nag di sol seeni mbubb di dem ci jàkka yi. di leen joxe kàddu ñu jàng. fu ñuy jàng ci kaamil bi kat dañ ci am jukki. waaye loolee du jëriñ dara wurut nañu yàlla ca biir.
waaw ku bàyyi ko ci diine ba nga nekkoon di dugg ci diine l'islam dañ ne naan rek dugg nga ba jeex na. moo kuy jóge ci diine da nga nekkoon di dugg ci diine l'islam ndax da ngay ñëw rek dugg ñu dee jeex na. wala déet. wala déet. duñ la wax loo dara. ndax booy dugg ci diine l'islam tey duñ la wax loo ay baat. ah kay. bu kañ am na baat yooyu wala wax door a dugg. muy kale bi nga xam ne moom ngay root ci ji door a dugg ci néeg. mooy buntu mooy caabi ji nga xam ne moom ngay ubbee buntu bi door a dugg ci néeg bi. ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna sayyidana muhammadan rasulullah. caabi jooju mooy ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah. soo amee li war rasulullah sallallahu alayhi wa sallam war na. loolee soo ko xasee wax la war sallallahu alayhi wa sallam sang ba war na la yow itam. kon itam su fekkee ne da ngay génn ci l'islam di dem ci beneen diine yenn ci beneen diine sax amul. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun bu ci dara desul lu génn ci l'islam jëm feneen nga ba l'islam taxawee diine amatul xanaa jëm ci àll bee ci des. da ngay dugg ci rek. loolee nga jëm da cay dugg. farmason. farmason. soo demee ci yi ma la wax benn bi nga xam ne moo ci gën a rëy. nee na boo demee ci place yi mu lim fii ba ci gën a rëy. boo ñëwee ba ca buntu ba. ba ñu xam ne yow daal yaa ñëw di jaayeen seeti tey. am na lu ñu lay wan nga teg ci sa bët. yow yaay janloog moom. ñu fay lamp yi yëpp. yow mi ñëw nag sa mbubb mi nga soloon da nga koy summi. moo xam ab xaftaan la keroog. wala mbubu dara nga sol. wax ña nga ko fekk ni leen. mbooleem mbubbi lislaam yoo soloon summi naa ko tey. aw ma nday. lu formation yi dogal maa nga ca biir loola lu ñu nekkul nekkuma ca. ni puteet mel na la sa ndey jure woon. daa dem fekk jëmm ju ñu siddi mu taxaw nga jànloog moom. nga sëgg ci kanamam. wax loolu. ñu fekk sa deret. nga signé. ni ci mbooloom formation laa bokk. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. mooy li am. sëriñ bi nee na. wax ji daal dafa bari waaye lii rek moo leer mooy li am. ku génn l'islam. sëriñ bi ne ku génn l'islam. Sénégal dañu ñàkk bopp rek. nee Sénégal daal nun dañoo amul bopp rek. war na jàkk ju ñu la tëral ñu tax la. waay ku ñu xamee loolu te ñu wér xam ko. fas na boo dee bu ñu la tëralee ñu ni kii bokkul ci ñun bu ko fi kenn jullee. loolu Baye El Hadj Pedre radiyallahu anhu def na ko fi. loolu maam El Hadj Pedre Diop bi mu nekkee fii ci Dakar di dund def na ko fii ci buntu Zawiya Seydi El Hadji Malick. te loolu sax booba du masuliya. te kat booba du maçonnier. leneen la woon booba. mu laaj leen. mu laaj leen. ñu ne ko ay yéen day xamaluñ ko. ñu ne ko nag wax dëgg yàlla daal kenn ku ko mën a seede fii ci pour mën a mën tëdd fii day amu fi. mu ne kon nag fab leen seenum néew yóbbu. am na ca kaw la. loolu mas na am ca kaw la. ci dundu maam alxaaji Abdou Kan radiyallahu taala anhu. lu mu leen tontu. lu leen góor ga tontu keroog. fab leen seen néew yóbbu ca ñuuda këri xaj. mani fab leen seen néew bi yóbbu ko ca ñuuda këri xaj. formation gaa ngi dox. sëriñ bi nee na formation gaa ngi dox. waaye daal. ñun ci suñu bopp ñoo ñàkk. ñun ci suñu bopp ñun ñuy dëkkee réew mi ñoo amul bopp rek. réew mi ñëpp a ko bokk. réew mi ñëpp a ko bokk. wax sa diine ak na koy defar yàqaloo kenn. wax sa diine ak luy defar sa diine taxul a yàqal kenn la mu yor. kon nag. ñun ci suñu bopp nañu takku. li ñu amee. ñu jox ko faayida bu mag. boole suñuy doole. boole suñuy xam-xam. boole suñuy kattan. daje yu mel nii. sax si faw. su amee. yàlla ay nekk suñu gidd. sëriñ bi nee na ci biir loolu. am na ñoo xam ne ñu ngi jóg taxaw temm pour tas daara yi ci réew. nee am na yëg-yëg bu mu yëg bu wóor boo xam ne am na ñoo xam ne ñu ngi jóg takk seen digg lan mooy seen pexe tas daara yi ci Sénégal. yàlla ne baax na wala nuziqannahum min al-azabi al-adna duna al-azabi al-akbar la'allahum yarji'un yàlla na ñu ñaar yàlla ni yëg naa seen pexe yi nga xam ne sama kuréel yi yéen a ngi koy bëgg a tas de waaye maa ngi yor sama gilintu gu yaañ ji danaa leen ko ni ñaar. wér amatul ci réew mi. dee bari na lool. nit yaa ngi taxawaalu kenn amul loo def. yàlla téye na tawam. téye na léppam. téye na yërmandeem. dañuy war a daw dellu si ci yàlla. mu yërëm ñu. defal nu li nu bëgg. waaye suñu continuer ci nit ñi. dafay gën di tàng.
gouvernement du ci man dara sëriñ du ci man dara yàlla moom yëppam te société wu la kenn allahumma salli ala muhammadin sayyidul arabi wal ajam allahumma salli ala muhammadin sayyidul arabi wal ajam allahumma salli Mustafa ala muhammadin sayyidul arabi wal ajam